di ko ñaanal yàlla sàmm baat bi moo ñu ànd ñëpp si barke yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel Cheikh Alassane Sarr ak daayira al xuutu fillahi fii si Mbadakhoune si jotaay bu mag bi nga xam ne lii rek mooy teranga àddina mooy teranga àlaxira bàyyi dafa wax ne ñaari yoon rek fi nekk yoon bi dafa jëm si yàlla tabaraka wa taala te ku jëm si yàlla ñaari mbir rek mooy yi nga xam ne moo koy dimbale mooy tudd yàlla waaye ak bëgg ñooñ yàlla yi am na beneen yoon boo xam ne yoon bu bon la mooy bàyyi tudd yàlla ak bàyyi bëgg ñooñ yàlla yi bàyyi nag daf ñoo jàngal ne suñ bëggee am teranga àlaxira ak tuuti si faydu foofu rek ñett yi foofu ñu ko def mooy foofu ñu tudd yàlla foofu ñuy waxtaan si yàlla waaye foofu ñuy xalaat si jëmmeel yi tabaraka wa taala loolu nag li koy jàngale rek mooy isa jalasa al aarifaani yatazakaraani fillahi kullun yuksafu lahu fi hadrati l ghaybi ma la yuksafu li ghayrihi wa dalika bi barakati ijtimaai noorihima bi Seex Tijaan di tudd yàlla mbooloo mi yëpp xam nañ ne li tax moom mi tudd yàlla ñun ñi di ko yëg ñaari leer moo dajee bon loolu yëpp ñu ko mën a amee si tudd yàlla loolu moo tax bàyyi nañu wa aleykum bi ixtinaami majaali zikri laa siyama isa hadraha kabiru taalibe yëpp mu ne maa leen dénk ñu fonk tudd yàlla mu ne rawatina su fa mag toogee ñu ne ko mag mooy kan bàyyi mu ne alkabiru huwa allah aw man araada mag mooy yàlla wala ku bëgg yàlla tabaraka wa taala ñu ngi nuyu Cheikh Alassane di ko ndokkeel bu baax ak ay mbokkam di nuyu mboolem waa Mbadakhoune di nuyu sama soppe sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Ghali mi nga xam ne ñun ñëpp moo ñu utu si kër Baye di toppatoo tarika bi nga xam ne moom la si Ibrahim radiyallahu anhu bàyyi si néegam bon sëriñ bi ñu lay ndokkeel suñu nuyoo rek nuyoo nañ xadra bi nuyu nañ xalifa bi nuyu nañ al imaamul akbar di ñaan yàlla may ko wér nuyu nañ Cheikh Mouhamadul Amin wakilu daa di ñaan yàlla may ko wér waaye nuyu nañ suñu sëriñ Seydou Xadijatu Abdourahmane Fall xam naa waxtaan bi bu yàgg ndax démb ba tey ñu si jotaay bi di tudd yàlla waaye benn lettre bu gàtt rek lay jël ñu fàttali kooko li nga xam ne moom la sëriñ bi doon tudd yàlla léegi bi mu doon def loolu ku yegg si yàlla mën a koo xam waaye nag am na beneen boo xam ne moo lay wan yoon li nga xam ne foofu ngay jaar ba yegg si ha anta rabbu yaa ngoog yàllaa ngoog ki ko def nag mooy suñu sëriñ ñun ñëpp di si Ibrahim Mahmoud Niass Cheikh Baye Tuuti benn lettre boo xam ne mu ngi ko tuddee rihlatun ruuhaniyatun tukki boo xam ne ruuxu la tukki zahir dafa am tukki baatin am tukki zahir mooy nga bàyyi ko Kaolack dem Dakar da nga bàyyi ay kilomètres romb ay dëkk nangam ak nangam ba mu jeex loolu tukki zahir la waaye tukki baatin bi moom bàyyi jàngaloon nañ ñu ko si julli gi nga xam ne ñu ngi ko def léegi saral Mustafa leelan wa waafa bi xamsatin arajna biha wal fadlu lil mutaqaddim ida qumta min baadi wudui murattilan wa tasjud min baadi wudui muazzami laqad tuwiyat anka masafatu jahratan wasalta ila al mahbubi kabbir wa azimi mu ne yonantu rañaan na dem si piib yàlla bi te rañaan gi nag dem na ñëw Ndeye Aïssa mu ne fa mu tëdd sax seetlu xefa tëppi yàlla gannaaw màgg loolu mu ne liñ ñëwee indi ñu juróom fukki julli ñun nag si juróom yooyu su leen yéegee dem si biir yàlla bi tabaraka wa taala waaye mu soo jàppee wax allahu akbar jàng fatiha ak saar sujjoot rukkoo mu ne li doxoon sa diggante yàlla si ay kiiraay yëpp daggal nañ la ko yéeg ni si biir yàlla bi mooy la bon waxa allahu akbar moo tax mu ne wa salaatu illa silatu julli mooy lan bàyyi mu ne julli mooy jokk si yàlla bon wax na feneen ne si benn lettre am ne weddi naa koo xam ne mu ngi ooto woon a taalibi tijaan tudd julli mu ne koo xam ne yaa ngi ooto woon a taalibi tijaan tudd julli mu ne yow ndaw nga te taalibi tijaan war te nekk ndaw Cheikh Tijaan yi nee nañ ñi koy topp ñëpp ay mag lay bon képp ku nekk tijaan rek te doo soog maxaama boobu dëgg-dëgg yow xam nga ne sa mbir dafay gël góose
Cheikh Ibrahima Mahmoud mi nga xam ne ñun ñëpp mooy nàmpal lii si tudd yàlla lettre bi mu commencé sant yàlla bàyyi nee na sant yàlla ñett la borom xam-xam yi jàng fiq dañoo wax ne ñeenti xaaj yi sant moo am yàlla sant na boppam sant na jaam bi sant na yàlla jaam bi sant na moromu jaamam bàyyi tënkal la ko ne ñetti sant moo xam sant ak xaal ak sant ak wax ak sant ak jëf ñu ngi loolu xaar bés bii muy ziare bii nga xam ne ñu ngi koy def Mbadakhoune ba tey yàlla def ñu fekkee ko ñaa alhamdulilahi rabbil alamina loolu sant yàlla waxal sant yàlla ak jëf mooy yàlla sant na la ay julli ak i oor ak i naafila lépp lu yàlla sant rek di ko def bàyyi mu ne li nga xam ne yaa ngi sant yàlla si jëf sant yàlla ak xaal mooy yàlla mooy karimu mooy ki tedd nga fexe tedd yàlla mooy jawaadu moo tabe nga fexe tabe yàlla mooy razaaku mooy mayekati wërsëg mu mën a maye wërsëg demet bu mu jeex mu ne bon ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne yàlla moom nga xam ne moom rek mooy buur keneen ku tuxul moom du buur te mooy loolu bàyyi mu ngay jàngal lan la waxoon walaay ko kesru dini xasa muhibbina balil lu bunu maada ataayi yow yàlla bul def xooliti diine muy suma cëri taalibi xooliti diine mooy lan mooy laa ilaaha illaa huwa nga xam ne amatu naa si ñoo koy wax nga xam ne dañ naan yàlla neew fi kenn neew fi mooy moom yàlla dañuy jël yàlla def ko barab te yàlla gën naa màgg barab musahirun fillahi aynun wa kayfun wa zamanu amri wa ayu sihaalin bàyyi mu ne jomb na si yàlla ñu ne anamu kañ la fi nekk naka la fi nekkee yooyu yëpp amul beneen bi mooy laa ilaaha illaa anta mooy nga jàkkaarloo péeb yàlla bi te boobu yaa ngi si maqaamam iman boobu baax na lool waaye bi ko gën a màgg nag mooy laa ilaaha illaa ana mooy nga dàq lépp saxal yàlla te loolu moo taxoon jug mool naa Cheikhul Islam Haaji Ibrahim mu ne ñu ngi julli ak sëlmal ki nga xam ne mooy muallimil xayri yonantu sallallahu alayhi wa sallam képp kuy def lu baax yonantu moo la ko jàngal ndax wax na ne innama bu'istu mualliman lenn rek moo tax yàlla yónni ma mooy may jàngale ñëw na si jàkk ji gis ñii di tudd yàlla ñii di jàng alquran ñii di jàngale mu dem si jotaay bay jàngale ñu ne ko lu tax yow yonantu te pourtant tudd yàlla baax na lool jàng alquran baax na lool waaye mu ne dañ maa yónni innama bu'istu mualliman yàlla li tax mu yónni ma mooy may jàngale te jàngale nag si wax baax na waaye jàngale si jikko baax na bàyyi mu ne képp ku nekk rek war nga mën a oote si yàlla baykat bi bu bul wax ne jàng ma alquran waaye na nga am jikko ju baax su julli jotee nga dem julli ji su ko defee ñi nga xam ne daaluñu dund si yàgg dañ la toog soo nekkee si téyër ba na nga noonu nga ko noonu soo nekkee si mboolem loo nekk rek nañ si nekk daaiya boo xam ne dafay oote jëm si yàlla moo tax alquran di ñu wax ni wa fa'alul xayra la'allakum tuflihuuna na ngeen def lu baax ngir lan ngir ñu mën a am texe ba nit mu ngi amee texe si def lu baax si def topp yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu mooy kan mooy alhaadi ila siratillahi mustaqim xam nga yaa ngi jàng si salaatul fatih ñu ne la wala haadi ila siratikal mustaqim yonentu mooy jubal jaam yëpp si yàlla waaye loolu si benn maanaa la waaye si beneen maanaa yàlla wax ne ko ne ko yow doo jubal innaka laa tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasaa'u nekku ne yaay jubal ku la neex fekk ne yaa moom jub Abu Lahab dana nekk jullit fekk ne yaa moom jub Abu Talib dana nekk jullit waaye moomoon jub yàlla ay jubal ku ko neex waaye nag loolu yàlla nagul na ko maqaamam bi waaye ba mu yàgg mu ne ko wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim yow yaay yonantu bi nga xam ne képp ku jub rek yaa ko jubal bon dëgg-dëgg lam lay jàng rek mooy la mu waxoon innama ana xaasim wallaahu mu'ti man maay joxe waaye yàlla mooy joxe waaye man maay séddale yonantu boobu mu ne ñu ngi julli si moom ak mboolem ay mbokkam yi nga xam ne ay yonantu lañ yàlla yónni na 124 000 yonantu ñoom ñëpp ñu baax lañ ñu tedd lañ waaye bàyyi nee na dëgg-dëgg yonantu allahumma arsala ila muhammadan yàlla yónni ku mooy yonantu muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonantu boobu mooy ki nga xam ne maa saama masa oor masa julli masa aj màkk masa takk jabar masa am doom demet ba mu jeex boobu yonantu baatin la waaye yonantu zahir moom baayam abdullahi la tudd yaayam aminatu la tudd bu juddoo màkk gaañoo madina bon ñaar yëpp yonantu la muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yàlla yàlla julli si moom ak ay mbokkam ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo baax alquran jàngal nañu ne innama yuridu llahu li yuziba ankum rijsa ahlul bayti wa yutahhirakum tathiran bi aaya boobu wàccee yonent la Muhammad dafa oo nday Fatimatu
o Seydina Ali ibn Abi Talib o Hasan o Huseynu jël malaan sang leen na yow yàlla ñii ñoo samay ñooñ bon mu ne mu ñaan yàlla yal na yàlla julli si yoonu boobu nga xam ne mooy yonente na Muhammad ak ñooñam moo tax yonentu ne bu leen julli si man salaatul batra mooy julli bi rek mooy nga naan allahumma salli ala muhammadin wa sallim ku def loolu rek sa julli gi du yegg si yàlla bon soo bëggee julli gi yegg dag na allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman ba mu jeex mu ne ba tey mu ñaan yàlla julli si ak sahaaba mi nga xam ne ñoom ñooy jihaadkat yi nga xam ne ñoom ñoo ko dimbale ak képp ku ko topp te nekk ku dëggu ak képp koo xam ne dox nga si yoon bi ba dem si péew yàlla bi tabaraka wa taala mu ne gannaaw loolu inna al insana laa ghina lahu an rabbihi doomu aadama mënta dund te du soxla boromam bon nit ki su nekkee si àddina foog mu soxla borom boo xam ne moo naan ko defal bàyyi moo naan ko lii baax na def ko moo naan lii bon na bàyyi ko su ko defee da nga am texe àddina da nga am texe àllaaxira ndax lu tax wax day naaw na ji day ni yàlla mu ne maa la may ñaari yoon benn bi imma saakira wa imma kafuuran bii soo ko toppee da nga am aljanna bii soo ko toppee da nga am safara bon nag yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne doomu aadama mënta dund te amul du soxla borom bi nga xam ne moo koy xettali wan ko yoon bi nga xam ne moo koy dimbale mu ne ba tey doomu aadama yi humanité ñàkk te soxla li nga xam ne mooy diine ndax nit su amul diine du mën a jaamu yàlla su amee borom foog nga am diine boo koy jaamoo moo xam lislaam moo xam yeneen diine yi waaye diine yëpp bi si gën a baax mooy ñoom ñëpp ay jullit lañ waaye bi yonent la Muhammad ñëwee dafa folli mboolem yonent yi mboolem diine yi amoon yëpp folli nañ ko inna diina indallahi islam wa man yabtaghi ghayra al-islam diinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin mu ne nag diina mënta am te du am ay kenn yu taxaw baas bi ñu toog dafa am ay poto yu ko téye mu ne diine ji it foog mu am lu ko téye nga ne ko diine ji lan moo koy téye mu ne la mooy alxubbu wal xasiyatu min allahi mooy bëgg yàlla mooy bëggeel ak ragal yàlla xam nga ne yàlla wax na ne kuntu kansalam oraf fa ahbabtu an orafa fa xalaqtu xalqan fa biya yaarifuuni nekkoon naa di am naa mu loo xam ne kenn xamuma ma bëgg ñu xam ma ba yàlla li njëkk amal mooy bëgg mooy bëggeel moo tax diine mënta am te bëgg amul moo tax foog nga bëgg mu ne soo bëggee yàlla bëgg yonent waaye foog nga ragal yàlla tabaraka wa taala su ko defee da nga mën a am li nga xam ne moom ngay soxla mu ne si fii nag su amee te mooy mbëggeel gi ak ragal yàlla gi fii nag si la ñuy soxlawoo ñi nga xam ne ñooy aarifuuna billahi bàyyi nee na soo bëggee xam aarifiina yi sëriñ ci lan moo leen tax a jóg mooy xamal nit ki yàlla mu mel ni dañ ko laaj ne ko ndax dund gi mën naa am ta aarif amul bàyyi mu ne wa amma darajatul aarifiina fa hum muraadullahi fi xalqihi mu ne aarif yi suñu amutoon mu ne addina du am sëriñ si ñi nga xam ne ñooy jàpp jàmm bi ne ko haantaw rabbuk yaa ngoo yàllaangoo mu ne ñoom la yàlla bëgg si suuf si moo tax bàyyi ne man maay ki nga xam ne man la yàlla namm man maay yenu mbootam bi muraadul li xam ni sirri min qabli nas'ati murabbin li kulli aarifina wa muxlis maay ki nga xam ne man la yàlla namm ne maa yenu mboot mi képp ku baax maa la baaxal képp xam yàlla maa la xamal yàlla tabaraka wa taala bon nag bàyyi mu ne aarif yooyu su yàlla tawee yàlla ak aarif la su yàlla reyee nit yàlla ak aarif la su yàlla dundalee nit yàlla ak aarif la gàncax gi yàlla ak aarif la demet ba mu jeex mu ne suñ fi nekk toon addina bi dana tasaaroo dana yàqu moo tax mu ne bon nag fii dañuy soxla aarif yi nga xam ne ñooy yar jaam bi mu jëm ci yàlla tabaraka wa taala nga ne ko aarif yooyu ñooy ñan mu ne xasinatu asraaril aski magasin bi nga xam ne moo denc cofeel ak yàlla gi mooy aarifun billahi gis nga nit dafa am sufiyanke boo wax ne jaamu yàlla téeméer junne at te mënoo am yàlla waaye soo àndee koo xam ne yegg ni si yàlla mu xamal la yàlla ndax moom mooy ki nga xam ne yàlla ba yàlla wax si moom ne wattabi' sabiila man anaaba ilayya da nga topp ki nga xam ne jël na léppam jox ma man yàlla tabaraka wa taala su ko defee soo demee si moom dana la wan ne la haa anta rabbuk yaa ngug yàlla ngug ngeen ko aarif yooyu liñ yor si cofeel magasin boobu lan moo tax mu jug mu ne la ñooy ñi nga xam ne ñooy taal diw bi nga xam ne safara si nga xam ne moo lay delloo si fitratul iman bàyyi mu ne faydu dañoo laaj bàyyi ne ko lan moo tax yàlla amul faydu bi mu ne xeet wi xeetu yonantu la boo xam ne yàlla yërëm na ko
bu njëkk dañoo xamoon yàlla ndax yonent nee na kullu mawludin yuladu ala fitra ku judd rek da ngaa judd si xam yàlla sa baay moo lay def yahud wala mu def la chrétien wala mu def la juif wala mu def la jullit mu ne nag ñu dem ba mu yàgg nag bakkan yi commencé wàccaat nga commencé yëg sa bopp commencé ne man may nangam mu ne nag yàlla indi faydu bi pour ñu mën a delluwaat ila asli imaan yi foofu am pour ñu mën a dellu si cosaanu ngëm yàlla moo tax bàyyi ne bi ko seexaan yi bindee leer ne ko am na taalibe yoo xam ne tarbiye nañ ba yegg si yàlla bàyyam lan la wax mu ne alhamdulillahi ala wusulil muridina bistiyaadi imaani fi ummati maa ngi sant yàlla bi jaam yi yeggee si yàlla ndax jaam bi mënta yegg si yàlla lu mooy nag dooleeku gëm yàlla dana am si moom nit ki al muminu yafna fillahi li yatimma imaanuhu bàyyi mën a jullit pour ngëm yàlla am mat foog mu xam yàlla foog nga xam yàlla moo tax mu ne la bàyyi waxoon la bu yàgg ne man xam mën naa yàlla bu yàgg nga ne ko lu la koy jàngal mu ne kuntu laa wujudi wa jaahil wa ilmin wa nasabin fa asaaba ixsaarun fihi daarun faxtaraqat fala rajaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna am na jamono nekkoon naa borom xam-xam nekk borom askan nekk borom daraja nekk borom mbooloo ma toog ba mu yàgg rek benn safara jugee fee lakk lépp te dootu dellu si ma ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun foofu la bàyyi di yóbbu te loolu moo tax a jug aarifu billahi moo tax bàyyi waxoon ne bu ma fa yeggee lan laa fa jëlee mu ne ayatamtu ahli samay ñoñ samay doom samay baay samay nangam ñëpp jirim nañ ñëpp dee nañ suma ayatamtu ildati amatuma doom nga ne ko bi nga demee ba ñàkk doom amatoo baay amatoo nangam lan nga dese mu ne fa saaraliyal mahbubu kulli wa jumlati ki ma bëggoon te mooy yàlla nekk di sama lépp nekk di sama xaaj nga xam ne soo ma laajee dama daan la haa anta wa rabbuk dara neew fi ma yàlla fa saaraliya aynaani aynan haqiqatan qad ittahadal aynaani fi kulli lahzatin fa sirtu ilal husna wa daar maqamatin bàyyi mu ne mu mujj am ñaari jëmm mu mel ni jëmm ak zaahir la ak jëmm ak baatin nga xam ne da ngay yëg sa nit gi waaye da ngay yëg sa dund yàlla gi nga xam ne moom nga doon dund bu yàgg moo tax su fiankale bu mu yeggee si yàlla ñu ne ko ndax gis nga lu dàq yàlla mu ne xal fi wujud say an si waa ndax dund gi am na leneen lu fi nekk lu may jëm yàlla ji tabaraka wa taala bon nag su fiankale loolu moo leen tax a jóg bu fexe ba jaam bi yegg si yàlla sa xol bi nga xam ne bàyyi waxoon na ne fa innal awaani qad mulina bi xayriha ala fafiquha taltaxi kulla anfain faydu bi tàkk na ku bëgg a am cër si faydu nag mu ne la da nga dindi ñu ne si xol bi si ay bëgg àddina moom la waxoon feneen ne xasibu nufuusa wal axlaaqa kay tasunu sirra wal axlaaqa na ngeen yar bakkan bi na ngeen yar jukko yi pour ngeen mën a am njongeel mbool mi pour ngeen mën a am jukki ju baax moo tax su xol bi lakkee lépp loo xam ne mooy def li yi nga xam ne moo nekkoon si xol bi nga jàpp ne leneen nekk na fi lu mooy yàlla mu ne dëgg-dëgg da nga xam ne yooyu yëpp dafay lakk su ko defee nag yi ngay jàppoon ne am nga te fekk amoo li nga jàppoon ne am na te mooy addina bi amut ndax Seydina Isa dafa wax ne doomu aadama du dugg si péebu yàlla lu mooy mu judd ñaari yoon benn bi bàyyam ak yaayam ñoo koy jur beneen bi ne mooy mu uti sëriñ boo xam ne daf koy yóbbu si yàlla ne ko haa anta wa rabbuka yaa ngoog yàllaa ngoog soo fa yeggee nag mboolem def léegi soo ñëwee daal da nga xam ne lan la bàyyi waxoon bët bi may xoolee doomu aadama kenn du ko xool di ko bañ ndax daf lay xoolee bët boobu nga xam ne mooy bët yàlla bi tabaraka wa taala te loolu kañ koy am mooy soo demee ba sukk si ron sëriñ boo xam ne xam ne yàlla su ko defee mu xamal la yàlla tabaraka wa taala mu ne fa yuladul insaanu min jadid si ngay door judduwaat juddu bu bees loolu nag doo ko amee si ay def-defle doo ko amee si naxante foo ko rek nga rey sa bopp ut ñi nga xam ne ñoo lay dimbale Cheikh Ibrahima Mahmoud mu ne Ibnul Qayyim nee na xol bi am na benn pax-pax boo xam ne mu ngi si dara du ko fees lu mooy bëgg yàlla dara du ko wéttali lu mooy wéttali ko yàlla tabaraka wa taala mu ne xol bi am na njàqare boo xam ne mu ngi si dara du ko demee lu mooy xam yàlla tabaraka wa taala dara du ko demee lu mooy dëggu si jëflante yàlla tabaraka wa taala loolu la yonent doon wax ne inna fil qulubi al qulubu tasda'u kama tasda'u al hadida mu ne xol day xomaat comme ni wëñ di xomaatee ñu ne ko xol bi su xomaatee lan moo koy xomaat mu ne bàkkaar yu bëri lan moo koy dindi mooy astaghfirullah tudd yàlla tabaraka wa taala mu ne xol bi it noonu la mel su baaxee lépp baax su mu ne lépp bon mu ne nag
jëflanteeg yàlla tabaraka wa taala loolu mooy tax mu mën a baax am na ay jafe-jafe yu ne si xol bi dara du ko dalal lu mooy dajee yi nga xam ne ñu ngi koy dajee si yàlla daw jëm si moom ndax yàlla moo ñu waxoon ne fafiru ilallahi daw leen jëm si yàlla ñu wax yonent ne ko xamul nan la ñu deewee jëm si yàlla mu ne inni lakum nasirun mubin man maa leen xamal yàlla tabaraka wa taala waaye mun a daw jëm si yàlla mooy alfiraaru ila kaamilil asri mooy nga daw jëm si ajumati jamono moo xamal la yàlla tabaraka wa taala mu ne nag xol bi am na ay tàkk-tàkk ay safara yoo xam ne moo si nekk dara du ko fay lu mooy nga am ngërmaan yàlla tabaraka wa taala xam ngeen ne yàlla wax nañu ne wa ridwaanu minallaahi akbar ngërmaan yàlla mooy gën a màgg lépp loo mën a am ba yeneen yàlla may ngërmaan yàlla mu ne ba tey yaa ngi ko mën a amee si def ndigal yi ak bàyyi tere yi yaa ngi ko mën a amee si dogal yi lu la mën a dal rek nga mën koo nangu yaa ngi ko mën a amee mboolem jafe-jafe bu la mën a dal nga mën a muñ ba dajeeg yàlla tabaraka wa taala mu ne doomu aadama suñ la joxoon lépp lu ne si àddina pour nga mën a fatt pax-pax boobu nga xam ne moo ne sa xol bi doo ko mën a fatt lu may nga uuti ñoo xam ne yàlla tabaraka wa taala ñoo xamal ne yàlla tabaraka wa taala mu ne waykat bi wax na ne sa xol bi nañ ko toxal jëm si ku la neex bëggal ku la neex waaye nag mal xubbu illa al habibul awwali mu ne mbëggeel daal benn mbëggeel moo am njëriñ mooy bëgg bu njëkk ga nga xam ne bi yàlla bëggee si la amee addina amal alaxira amal yonantu amal nangam ak nangam ba mbëggeel googu rek bépp mbëggeel bu amati rek si mbëggeel googu si la bàyyee ko moo tax mu ne la bëri na kër yoo xam ne yaa ngi ko miinoon ngir ne nit ki foofu la doon fàttali ko waaye nag ñun suñ soppee suñ mbëggeel gi dañ koy yóbbu si nga xam ne mooy premier kër te mooy jëm yàlla ji tabaraka wa taala mu ne si fianke amu si sànq ne dafay gaarlu ay jafe-jafe ak i contour yaa nga dégg ñu bëri la wax ne si fianke yi dañoo oote woon dañoo xam yàlla dañu nangam ñu di leen contour yooyu yëpp ñu ngi lay contour yow si fianke bi lan nga war a def nag da nga war a am ngandaa yoo xam ne moom ngay défendre sa bopp te loolu nag mënoo ko mën a am lu may nga am xam-xam bon si fianke yi bàyyi mu ne nañ jaay Cheikh Ibrahim Niass daan na wax ne Cheikh Tidiane nee na su ngeen déggee benn wax ne maa ko wax na ngeen ko peese si maanaam xas sariatu su dëppoo sariatu xam leen na maa ko wax su dëppoo wut moom xam leen ne waxuma ko bon peese mënoo ko am lu may nga am balance boo xam ne bu am xam-xam la bon tariqa tijaan tariqa xam-xam la moo tax su fianke yi ñu ngi dajee ay jafe-jafe ak ay compte waaye compte yooyu doo ko mën a muccal lu mooy nga ut xam-xam boo xam ne moo lay jëriñ mu ne fiq ki nga xam ne dafa dégg fiq mooy koo xam ne jàng na téere yi ba jeexal soo ko toogee nag nga dégg mu naan la sufiyanke bi yéeféer la sufiyanke bi yéeféer la ndax dafay oote ne xam ne yàlla dafay oote ne dara naw lu ma yàlla mu ne nag walaa yaxumu suufi alal faqihi waaye sufiyanke bi nga xam ne yàlla moom du atte ki nga xam ne xamul yàlla ndax daf ko yërëm rek ndax xam na ne su xamoon dëgg-dëgg dana xam ne xam-xam boobu amul njëriñ Cheikh Tidiane nee na ñu bëri ñu leen tere yegg si yàlla mooy koo xam ne da nga uti xam-xam ñëw mbooloo mi topp la nga ne alsaan mu ngi oote xam yàlla au lieu que ma dem uti ko su ma demee sama mbooloo mi daf may raw mu ne déedéet loolu moo tax ngand am na koo xam ne mën naa am bàyyam bana ko fi ay mbooloo moo xam ne moom moo ko doon ba tax du uti xam yàlla loolu la Alaaji Maalik doon wax ne wala sukurul aalimin li gayrihi la raahu iyaanan wal ilaahu qaribun doomu aadama yi si duutoon ak seen xel mi dal gim dal si leneen duur yàlla ba noonu danañ gis yàlla jaxran ndax yàlla moo ñu gën a jege suñu buumu xol yi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid mu ne nag sufiyanke yi dañoo war a nekk si yoon boobu nga xam ne mooy sufiyanke bi mu nekk lu sell loo xam ne day tarbiya ruuxu gi ba mu mën a dellu si péew yàlla bi tabaraka wa taala ba mu mën a nekk jullit boo xam ne dafay romb si ñetti maqaama benn bi mooy muruuran bi taxalli sa'yan ila taxalli summa tajalli mooy da ngay xam nga tariqa tijaan ñetti maqaama la istixfaar salaatu ala nabi laa ilaaha illallah mooy da ngay fóot sa bopp si bàkkaar yi mooy yaa ngi wax astaghfirullah yooyu yaa ngi fóot sa bàkkaar soo demee ba set nag nga sol yére boo xam ne mooy yére yu set la mooy salaatul faatihi soo demee ba sol yére yu baax nag nga door a mën a yegg si péebu yàlla bi te mooy tëjee lii loolu mooy li nga xam ne mooy sufiyanke yi su ko defee nag lii yëpp su amee
mu ne nag si la xeer yi nekk xeer woo xam ne dafay tappaloo nekk benn am doole lool te loolu si la ñuy nekkee ñu am doole bon moo tax suñu la ñuy nekk ñoo xam ne dañuy des nekk di société boo xam ne dañuy am njëriñ nekk ñoo xam ne dañuy sóob taalibe yëpp si sóobu waaye bu baax si ànd boobu nga xam ne mooy ànd si yàlla tabaraka wa taala mu ne su ko defee nag ba tey sufiyanke dafa war a nekk koo xam ne wasilatun lil islaahi la am bul wax ne rek sufiyanke la waaye del nekk koo xam ne del amoon fi amutoon del nekk koo xam ne lu baax lu nis dëkk bi rek yaa ko amal waaye nekk sufiyanke rek du ma liggéey nekk sufiyanke du ma nangam déedéet nekkal sufiyanke boo xam ne lu am si dëkk bi rek yaa ko amal loolu mooy ki nga xam ne soo ko defee da nga am addina ak àllaaxira mu ne ba tey na nga toppatoo sa bopp ba di liggéey si société bi ba lépp loo xam ne yaa leen war a liggéeyal nga di leen liggéeyal waaye di seet ñoo xam ne ñu feebar lañ waaye sufiyanke la nekk koo xam ne dafay des di musal boppam si lépp loo xam ne dafay yàqu addina bi yàq diineem waaye na nekk koo xam ne dafay mucc si jaamu alal ndax jaamu alal baaxut jaamu feeñuwaay baaxut am na ñoo xam ne alal rek la ñuy jaamu am na ñoo xam ne feeñuwaay rek la ñuy jaamu mu ne yow fexeel ba mucc si loolu am na koo xam ne li muy jaamu rek mooy bëgg feeñ bëgg siiw te bàyyi nee na képp koo xam ne dafa bëgg feeñ yow ne ko jaamu yàlla kan mooy jaamu yàlla mooy koo xam ne bëgg lu yàlla bëgg mu ne ba tey na nga nekk koo xam ne jamono bu nekk yow doomu aadama bi na nga ittewoo di yeesa ruuxu gi ndax bàyyi nee na problème yi am yëpp li ko indi mooy al-ghaflatu anillahi mooy sàggane yàlla tabaraka wa taala su ko defee nag soo yeewoo su ko defee xol yëpp dina dund su ko defee nag gëm yàlla gi doolee ko waat loolu moo tax yonent doon wax ne jaddidu imaanakum bi laa ilaha illallahu na ngeen beesal seen gëm yàlla ñu ne ko nan la ñu beesalee suñu gëm yàlla mooy buñ ñëpp ñu wax laa ilaha illallahu te loolu yaa ngi ko mën a amee si xam yàlla tabaraka wa taala alquran nee na xanaa gisoo koo xam ne dafa dee ba mu yàgg fa ahyaynaahu ñu dundal ko wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi naasi ñu defal ko leer boo xam ne moom lay doxee si biir suuf loolu yëpp maqaama la boo xam ne maqaama bu foor mu ne sufiyanke yoon la woo xam ne l'islam si la bokk ñu bëri dañuy wax ne l'islam sufiyanke bokku si mu ne an kay si la bokk waaye nag dafa sosu si roy yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax imaamu Junayd doon ñu wax ne mazhabuna hada muqayyadun bil kitaabi wa sunnati mu ne suñu xam-xam bi ñu ngi ko teg si alquran ak sunna wa ilmuna hada musayyadun bi hadisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suñu xam-xam bi ñu ngi ko teg si hadisi yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tey imaamu Junayd daan nañu wax ne képp koo xam ne mokkul alquran mënta bind hadis mu ne laa yaqtulaa bihi fi haazal ilm duñ ko roy si mbir mii nga xam ne mooy xam-xamu sufiyanke ndax lu tax mu ne ndax suñu xam-xam bi ñu ko teg si alquran ak sunna bon mbooleem koo xam ne yaa ngi ootewu sufiyanke rek mu ne na nga jàng mu ne imam Tastari nee na suñu sufiyanke yi ñu ko teg si ñetti mbir bu njëkk bi mooy rey yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si wax ak si jëf ak lekk lu dagan yonent la Muhammad nee na da ngay gis koo xam ne day toog naan yaa rabbi may ma nangam te fekk li ngay lekk dafa xaraam li ngay sol dafa xaraam fi ngay tëdd dafa xaraam ana yustajaabu lahu ana lañ leen nangulee bon nit su bëggee su ñaanee yàlla nangul ko nay lekk lu xaraam nay lekk lu dagan yonent nee na na ngeen lekk lu dagan moo tax su fiyanke di la wax ne kul ma siita fa mislahu tafaal lekk lu la neex lu mel noonu rek ngay def sooy lekk lu dagan day yomb si yow sooy lekk lu xaraam day yomb si yow bon moo tax mu ne nañ lekk lu dagan beneen bi mooy lu sellal yéene yi si wax ak si jëf mu ne imam Xasaali nee na tariqa sufiyanke bi mooy tariqa boo xam ne moom ngay soobu jëm si yàlla tabaraka wa taala kuy soobu jëm si yàlla nag dana romb ay dëkk dana romb ay kilomètres yooyu yëpp si nga am tukki boobu nga xam ne mooy da ngay dem ba la ha anta wa rabbuk moom la si Ibrahima Mahmoud doon wax ne hadratul kursi indama qim siwaaha la siwaaha yaa man yarumu liqaaha bàyyi nee na féeb yàlla bi mooy fi nga daa koy lépp saxal yàlla te dana néew fi leneen néew lu may moom si Ibrahima Mahmoud daan nañu wax ne sooy ut yàlla yéeg avion doo fa yegg sooy ut yàlla yéeg avion doo fa yegg waaye jéego boo jéego romb nga yàlla ndax lu tax mooy da ngaa jàpp ne yàlla mu ngi si kaw asamaan te yàlla moo la wax ne wa ilaahum fil ardi maa yàlla si suuf waaye nag maa yàlla si diggante bi waaye maa la wax ne wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna ndax doo ma xool si sa bopp maa la gën a jege sa bopp ma xool bi bon nag dëgg-dëgg nga fexe ba
yooyu nga xam ne mooy kiiraay nga fexe ba dindi ko mu ne su ko defee si nga mën a am tukki boobu nga xam ne mooy tukki mu ne imam Jurjaani nee na Jurjaani nee na sufiyanke mooy yoon bi nga xam ne mooy yoon yu xaqiqa ñu ne ko yoon boobu mooy lan mun na la yoon boo xam ne la dafa am ay atte yooyu nag l'islam moo ko santaane amul benn loo xam ne dafa am yomb-yomb da ngay gis koo xam ne dafay oote woon sufiyanke la ne dootu julli dootu nangam wala ne yegg ni si yàlla te bàyyi waxoon na ne bu kenn si yéen di góorgóorlu na fexe ba itteel boppam ba fexe ba boppam baax ba sellal boppam waaye nag mu toog ba yegg si yàlla ba pare naan bakkan bi naan ko jaratul ngay jaamu yàlla jaratul ngay nangam ndax loolu xas nga xam yàlla bàyyi mu ne loolu bokk si diina ji mu ne képp koo xam ne yaa ngi topp yu yomb yooyu da ngay mujj nekk koo xam ne ku am problème moo tax mu ne am na ku ñuy wax nit solo nee na sufiyanke daal ñoom seen tukki bi mooy tukki boo xam ne tukki ruuxu la comme ni ngay bàyyi ko dëkk ak dëkk mu ne loolu nag ay étape la yoo xam ne da ngay bàyyi ko si koo xam ne dafay dem aji màkka ñu muy bàyyi ko di dëkkam dem si ay dëkk ba yegg Makkatal Mukarrama ñu muy bàyyi ko réew ba réew mu ne yooyu noonu sufiyanke yi noonu la mel ki soobu jëm si yàlla dafay bàyyi ay étape ba yegg si maqaam boo xam ne te mooy al maarifatu billahi wal fanaahu fihi mooy mu xam yàlla tabaraka wa taala sooy jéggi si yàlla da nga gis da nga bàyyi xaqiqa yi nga xam ne moom ngay soobuwaat yoonu ñaareel da nga romb xaqiqa nangam da nga romb xaqiqa nangam da nga romb xaqiqa nangam waaye sooy départ nag si ngay door a xam ne man ndekete yoo romb naa xaqiqa yi loolu li la koy jàngal mooy tukki boobu nga xam ne mooy tukki man moo tax mu ne sufiyanke yi seen ponk mooy lan mooy soobu siraatul mustaqim soobu siraat islamiye bii nga xam ne mooy yoonu yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si wax ak si jëf si zaahir ak si baatin waaye nag nga moytandiku yu yomb yi nga xam ne mooy nga xam ne soo ko toppee da lay indil dox bi dafay yéex doo mën a yegg si yàlla tabaraka wa taala moo tax mu ne Ibnu Arabi al-Atimi nee na doo mën a am yàlla tabaraka wa taala lu mooy ilaa fi mir'aati nabiyyik lu mooy si seetu yonent bàyyi nee na doomu aadama dana dàq lépp saxal yàlla te fekk ba tey mu ngi si xaqatul muhammadiya ndax xaqatul muhammadiya rek moo mën a yegg si kër yàlla bi tabaraka wa taala mu ne bon tariixa bi ñu ngi ko tënk si ñaar mooy ñàkk bëri yomb yi waaye beneen bi mooy nga tarkiis si jaamu yàlla tarkiis si sellal yàlla tarkiis si tudd yàlla waaye nga bañ a topp rek maa mën a solu maa mën a nangam déedéet yooyu amul njëriñ mu ne lii mooy tukki bi nga xam ne moom la doon wax mu ne hiya rihlatun ruhaniyatun tatimmu daaqilal qalbi insaani nafsahu mu ne mooy tukki bi nga xam ne xol bi moo koy def waaye du tukki boo xam ne tukki jëmm ak jëmm la loolu moo tax bàyyi di la wax ne wa sayru fi manhaji tiyaani madaaruhu bil qalbi laa bil abdaani tukki bi si péeb yàlla bi si péeb tariixa tiyaan bàyyi mu ne xol la waaye du tukki jëmm moo tax mu ne la tukki bi comme ni ko xamee mooy xol bi jublu si yàlla tabaraka wa taala comme ni nga xam ne kii tukki dafa ut oto boo xam ne moo ko yeggale fu muy jëm da ngay dem si sëriñ bi nga xam ne mooy sa oto bi mooy sa garage mu jox la wirde bi nga xam ne mooy oto bu lay yóbbu si yàlla ñuy dem di dem ba yàgg nga sànni wirde bi ne ha anta wa rabbuk yaa ngoog yàllaa ngoog mu ne la su ko defee distance bi dox sa diggante yàlla distance bi sori la waaye soo àndee sëriñ bi rek mu lemal la ko waaye nekkul distance boo xam ne du place ndax nee naa la léegi sooy wut yàlla jéego boo jéego romb ko waaye soo duggee avion doo fa yegg ndax lu tax mustahilun fillahi aynun wa zamanun wa amri jomm ne si yàlla nga ne anamu ak naka la fi nekkee yooyu yëpp jomm na moo tax mu ne sooy yëg si yàlla jamono bu sew la boo xam ne nit ki mën na koo misaal bi nga yëg si yàlla ñu ne la ana alsaan ñu ne alsaan newu ana gaal yi ñu ne gaal yi newu ana nangam ñu ne dara newu du ma yàlla distance boobu ni mu sewee comme xifee xippi la mu ne la bon yàllaa ko moom yàllaa lay xëccal boppam sëriñ bi daan na wax ne damay ñëw si Mouhamad Xaali ne ko tarbiye ma mu sóob ma di dem ba mu yàgg yàlla di ma xëcc ba mu yàgg da ngay na ma yàgg sax gaal yi doo xam ne man yegg naa si yàlla ndax lu tax yàllaa ko moomal boppam mu ne loolu nag loolu mooy li nga xam ne mooy tukki bi nga bàyyi lépp loo xam ne mooy gàllankoor bu dox si diggante yàlla jublu péeb yàlla bi tabaraka wa taala su ko defee nag soo xasee xam yàlla nga jublu si xaqiiqa yi nga xam ne moom laa waxoon léegi nga wàccaat ci xaqiiqa yi nga xam ne jeex si tur bi jeex si melokaan yi ñaar ba ñett su ko defee da nga mën a am yàlla mu ne lii nag duñ ko mën a amee si xel waaye nga ko mën a amee si jëmm yàlla ji tabaraka wa taala su ko defee nga gis xaqiiqa yi nekk
janoo moom ndax Baye waxoon na ne suhuudi li ayni zaati tayyibali la aysa janoo gi ma jàkkaarloo jëm yàlla gi neexal sama dund gi waaye yooyu yëpp nag yaa ngi ko mën a amee si janoo gi nga xam ne yaa ngi ko jëmee si xaqul yaqin ak aynul yaqin nga xam ne dëgg-dëgg mooy maqaam bu fort bon loolu rek mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a tënk si lettre bi nga xam ne moom la si Ibrahima Mahmoud def waaye ala kulli haal li ñu bëgg a wax rek mooy nañ góorgóorlu si sellal bakkan bi nañ góorgóorlu si sellal bakkan waaye nañ góorgóorlu si tudd yàlla waaye nañ góorgóorlu si mbokkoo si yàlla nañ góorgóorlu si dimbalante nañ góorgóorlu si lépp lu baax si dëkk ñi di ko def ndax loolu mooy li am njëriñ ñuy gërëm ñu sant di jéggalu képp koo xam ne teew nga fi ñu ñaan yàlla yan yàlla defal réew mi jàmm bàyyi daana wax ne julli gi yaa ngi ko commencé si allahu akbar mooy màggal yàlla li ñu koy mujjee mooy ñu wax asalaamaaleykum li muy tekki mooy soo jugee si màggal yàlla rek na nga may nit ñi jàmm waaye nag ngay jugee si màggal yàlla ba pare may nit ñi finna bàyyi mu ne yow dégg boo julli moo tax mu ne képp koo xam ne yaa ngi sàkk ne julli ba pare alxaar moom jamono bu nekk muy julli mu ngi lay ñaanal te yow doo ko ñaanal ndax sooy taayee nag asalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihiina jàmm yàlla nekk si ñun ak képp ku baax bon nag man mi nga xam ne julliwuma alxaar mu may ñaanal Mahamadou Xaali mu may ñaanal man nag man maa leen di xëy jàmm ba yéen yàlla may jàmm bu xam ne jàmm la maa laa ji daan na wax ne ay fekk yaa ngi koy dégg rek mucc ko si man yàlla musal si xay ak lépp luy dimbalam ci barke yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alsaan ñu ngi lay gërëm di gërëm mbooleem daayira Hubbillahi ñaan yàlla sàmm leen aar leen laq leen fi yàq yeeku ci barke yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jéggalu si kàddu gi xam nañ ne yàq-yàq yi bëri na waaye dafa bëgg nekk rek loo xam ne dañ ko sant ñu ko ni dañ ko def rek bu fàttaliwante si yàlla ndax in uriidu illal islaah mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.